Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Y'a de bonnes, y'a de mauvaises, mais y'a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Y'a de bonnes, y'a de mauvaises, mais y'a des nouvelles pour vous. Au Sénégal, on constate que le secteur de la santé est rétrograde, qu'il est obsolète ou qu'il se dégrade. Mauvais soins ou beaucoup trop de malades. En effet, un seul appareil de radiothérapie pour tous les 14 millions d'habitants de ce pays. Souvent en panne, ce vieux machin usé avait fini par rendre l'âme après de longues et atroces agonies. Désarroi chez les malades du cancer et leurs familles, parce que tous n'iront pas au Maroc ou en Mauritanie pour une évacuation sanitaire, une prise en charge médicale. L'indignation était générale après 6 mois de calvaire, ouf de soulagement chez les patients obligés d'attendre sagement comme un cadeau de Noël l'arrivée de ces deux appareils. En Afrique de l'Ouest, il n'y a nulle part son pareil. Promesse tenue par Eva Maricol, Superwoman. Ces deux machines seront installées à l'hôpital d'Al Diamant. Mais en réalité, cette crise est vraiment symptomatique de l'état critique de la santé publique. Comme l'autoroute à péage ou l'aéroport AIBD, le régime maquilliste a hérité de notre bébé laissé par Ouad dans les tiroirs de l'Assemblée. À peine voté, ce code fait déjà jaser, il semblerait. Ce nouveau code de la presse est comme le code de la route. Priorité à l'information, marquer un stop dès qu'il y a un doute. Pas d'excès de vitesse, prudence dans la circulation. L'information n'est pas une compétition, mais bien une mission. Attacher sa ceinture, respecter les feux tricolores avant de publier l'info. Prendre la peine de la vérifier d'abord, ne pas confondre cycliste et automobiliste. Faire la distinction entre animateur et journaliste. Le permis de conduire équivaut à la carte nationale de presse. Celui qui cause un accident sera poursuivi pour délit de presse. En tout cas, ce nouveau code doit assainir la profession, mais il risque d'avoir des embouteillages avant son application. Et maintenant, le dossier de la semaine. Que personne ne bouge, c'est le hold-up challenge. Que personne ne bouge, que tout le monde reste figé. C'est un hold-up à tout moment, ils peuvent tirer. Si personne ne bouge, il n'y aura pas de blessés. Joue pas les Jack Bauer, non, ne joue pas les guerriers. Braquage à la sénégalaise. Où sont ceux qui nous protègent? Bijouterie, pâtisserie, banque, boutique ou pharmacie. Personne n'est à l'abri sauf maquiller sa famille. Des malfaiteurs de plus en plus audacieux. Des butins encore plus faramineux. Un vol toutes les heures, c'est un nouveau record. Comme si ce pays était un aéroport. International, le Mali ne veut pas de démocrature. Un président n'est pas un roi, mais en Afrique c'est pas si sûr. Un peuple souverain est un peuple insoumis. Depuis Bamako, allons retrouver Master Soumi. Face à une loi injuste, nul n'est tenu d'obéir. Pendant qu'on vit le pire, monsieur veut imposer son empire. Attention, ils veulent nous tromper, frère, il faut les faire reculer. Face à l'oppression, la désobéissance devient sacrée. Peuple théoriquement souverain, pris en otage par un jeu d'intérêt. Accord, on profite de toi pour glisser ses projets. Ils parlent tous du peuple, mais toujours sans le peuple. Ils décident au nom du peuple, mais toujours contre le peuple. Ils ne cessent de parler de Dieu, nous n'avons pas le même Dieu. Car c'est l'argent, le pouvoir, leur Dieu. Décidé à réviser pendant que mon territoire est menacé. Je me demande pourquoi les garants de la Constitution veulent vraiment la violer. Voilà ma Constitution, mon âme, ma vie et ma Constitution. Touche pas là, ma Constitution. Tu veux devenir Napoléon? Touche pas là, ma Constitution. Depuis qu'on a dit non, on est devenu démon. Touche pas là, ma Constitution. On est des Maliens, on n'est pas des moutons. Merci, ne zappez surtout pas. Le Wolof c'est dans un instant, l'information sans chichi. Le journal rappé, non ne partez surtout pas. Le Wolof c'est dans un moment, la vraie info c'est ici. Le journal rappé. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex yeen naqari waaye léppay jëm ci yéen. Jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex yeen naqari waaye léppay jëm ci yéen. Du fiction de faux de film ay fay laa lay tegal nii. Banditisme beneen level action yu graaw xawma réew mi kañ la mel nii mujjee ngang di ñëpp mel ni ku ñu label ñàkkum kaaraange géngi bëgg ëpp loxo ndax léegi weer du wees te déggoo ab attaque fetal ci loxo braqué banque dóorante bal jël otage kër du oto sey ak bitin braqué ndang naam du
lu bees insécurité yàgg na fi agression trafic de drogue ak yeneen mafia waaye génération bandi bii day dafa upgrade ay millions la ñuy wut te dañ lay rendi xateet teg seen plan peaufiné song banque bëccëg teg leen gon olimé yóbbu kees gi rëccëg somme yu dof boy 111 millions yëmbal braquage Touba liberté 5 ak Rufisque liberté 6 mujj population yaa ngi ci risque ku ñu protéger ana police gendarmerie wala dañoo war a tëju rek toog ci sunu biir kër yi baisser les bras banditisme bi gën a bëri ci wàllu wér gi yaram xabaar bi jot nañ ci machine radiothérapie ngir ñi am cancer far na ak si gannaaw bi fi mosaan nekk France mayoon ñu ko 1989 janvier bi ñu wees la paan jàq rek tiis ci doomi réew mi dund ak cancer waaye juróom benn weer nguur gi yombal seeni transfert yóbbu leen Maroc ñu jot seeni traitement desoon nag di lijjanti machine yi secrètement ñaar amagum na war dem Géejawaay ci l'hôpitalu Dalal Jàmm ñu ne déetawaay jawriñ ji yor wér gi yaram dellu si dikkaat ni yeneen ñaar dina ñëw wala njeexitalu at mi ñu koy rafetlu nag ndax nguur gi defar na ba mu tere ben waaye problème mu sénégalais xam nañ ko mooy entretien nañu fexe daal ginnaaw machine yi seer gi mu seer toppatoo di fomp ak di fëgg ànd ak yorin mu leer juróom-ñaari at a ngi ñu ko doon négocier dooree nguuru Wade député yi soog ko woote taskatu xibaar yeeg nguur gi seqoon boobu dossier code de la presse xamuñu ba tey jii lu ko sookee est-ce que démocratie la wala code bi jaasi la buñ tënkee journaliste yi bañ ñu toj kaas yi la en tout cas am na ñu ci béggul ne dañu delloo gannaaw presse bi la ñu bëgg a bayone muy doxee seeni waaw article yi gën a indi ñàkk déggoo ci débat bi tëj gi ñu nar a tëj journaliste bu fi waxati penalty ak bi nguur gi mën si siir tëj lu kër xibaar yi ci kaw tuumay dañuy néewal kaaraange réew mi leeral nañu métier mi ku ci bokk ak ku ci bokkul journaliste mënoo ko doon su ci njàng mi toppul mel ni ñi ma xam rek ay simple animateur teg cassette teggi cassette foog na ñi ngi journalu 20 heures bitim réew la ñu tëjee dem ba Mali njiitu Afrique amel ngeen ñu ak IBK Sabali nguur jarul lii de sa image rek nga yàq ay IBK Sabali bala askan wi di la dàq Kaka jidama aw mase kene ya kalangu aw mase Mali lakana aw mase Malion tigera lote aw tese Sharia ko constitution sega réviser ni jamana menacele Afora sharia suma fe kate yele mani jamana betataye John DBC kata kidal kasro yada galimi autorisé John bese ka moti batige ni Amadou Koufa motigi kutige Sora sube sa dongo do Malion manasa kote ko bae Balema muso be dongo do firi yala manasa kote ko bae Assemblée a voté manasa da nogo ya validé Kasum tipo WPC ni face B Kabe sena créé watemina makobe ka supprimer Sénégal Mauritanie koluta fe kabe gana folo gaspiller Nomination constitution de la nomination Cour constitutionnelle nomination Cour suprême c'est la nomination Jamana fanga ga yele maga ke kaya maga fanga accord mo fo Beje fanga détourner li binyeni fanga accord mo fo Voilà ma constitution Wante abana journal rappel la woon xibaar yu wóor te leer Moussa Xuman Moussa Keyti xibaar yu wóor te clair dox daje ci ay bés xibaar yu wóor te leer fileeg booba ñi ngi taataani xibaar yu wóor te clair ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu clair Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Y'a de bonnes, y'a de mauvaises, mais y'a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Y'a de bonnes, y'a de mauvaises.